waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nii ñëpp di leen ziar bu baax a baax rawatina mbokk yi nga xamante ne ñooy seetaan suñu télévision Le Message TV. tey jii nag ñu ngi ànd ak suñu mbokk suñu oustaz Mouhamed Kane vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax ci émission yi nga xamante ni mi ngi koy def. tey nag ñu amoon question boo xamante ni moom nañ koy laaj mooy ziar bi nga xamante ni suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy def na ko jouru korité fale ca kër ga di kër Serigne Babacar Sy di atu Serigne Babacar Sy. tey oustaz ñu lay laaj taxawaay bi nga xamante ni Serigne Moustapha Sy am na ko ci kër Serigne Babacar Sy ak ziar bi nga xamante ni def na ko keroog message bi mu fa wàcce tam lan mooy sa xalaat. waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki respectateurs yi nga xam ne ñoo ngi suivre seen chaîne Le Message TV ci waxtu wi ni en direct. waaw xam naa mbokk bi bu fekkee ni li nga xam ne laaj nga ko mel na ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmad al Maktoum dafa nekk nitu yàlla boo nga xam ni c'est un homme multidimensionnel noonu lañ ko mën a tuddee. waaw mu mel ni nag ñëw na Tiwaawan ci dëkkam waaye rawatina ci kër Cheikh El Hadji Malick Sy rawatina ci atu Serigne Babacar Sy. mu mel ni su fekkanti woon ni dafa am ay jàngat yu ñu ciy def dafay mel ni loolu mën nañ cee dégge li nga xam ni moom la ko Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Fatimi waxoon ni ko Moustapha jot na nga li ñuy tudd xam ni moom mooy sama tarixa. mu mel ni nag boo xoolee xëy na ñëwam bi foofu donte sotti na fa xam-xam waaye xawoon naa am tuuti ay yenn ci détails yi boo xoolee Serigne Moustapha dafa nekk nitu yàlla boo nga xam ni fii jamono toll nekkatul koo nga xam ni dafay def dara di làmbatu te ñoom it dañoo nekk ñoo nga xam ni léeg-léeg sax dinañu àgg ci sédd cër ba nga yaakaar ni sax leneen la te fekk na demewul noonu. ndax boo seetloo Serigne Moustapha mu war a ñëw Tiwaawan yónnee ci kilifa yi nga xam ni ñoo nekk Tiwaawan pour wax leen ñëwam yaakaar naa ni loolu joxe cër rek la. loolu tamit aussi sagal kilifa ya fa nekk la. loolu tamit aussi maanaam ormal nit ki rek la. waaye su ko neexoon dana ñëw Tiwaawan fu mu bëgg a tànt dina fa tànt fu mu bëgg a waxtaan dina fa waxtaan te du tànt te du tàggu kenn. nan lañ koy dégg ndax laa uqsimu bi hada al balad wa anta xillum bi hada al balad wa walidin wa ma walad. Serigne Moustapha amul kenn ku ko gën a yey ci Tiwaawan. amul kenn ko nga xam ne guddi yi ñu toll ëpp nga ko responsabilité ci tarixa Tijaan waaye rawatina ci Tiwaawan rawatina ci ëttu Cheikh Seydi Hadji Malick rawatina ci ëttu Serigne Babacar Sy. waaw xam naa oustaz question beneen bis des rek mooy li ko maamam Serigne Babacar Sy wax ni ko xasee demal nga ma tool. xam naa kon loolu nag nga xam ne Serigne Moustapha Sy moom la def keroog ci ëttu Serigne Babacar Sy kon loolu day firndeel ni mooy li ko Serigne Babacar Sy waxal. waaw loolu am na solo trop. ndax xam nga balaa maa ñëw sax ci waxu Serigne Babacar Sy boobu mu ko doon wax ni ko xasit kañ nga may demal tool. ku ne xam na ni Serigne Moustapha yàgg naa demal maamam tool. ndax yaakaar naa ni dafa ñëw ci Tiwaawan andi li ñuy tudd université du Ramadan bi nga xam ni moo ko daan def Dakar. ñëw na Tiwaawan aussi tamit suñu maam capitaine moom tamit andi li ñuy tuddee Colisée de l'éveil. waaye ñoom dañoo nekk ay nit ñoo nga xam ni bëgguñu xatal kenn te boo xoolee dañu wax ni ku jaar fi sa baay jaaroon wàcc. Seyd Cheikh Ahmed Tidiane yi ba toppee histoire da ngay xam ni waa Tiwaawan daf leen bàyyiloon ak lépp. dem Dakar nekk fa ak njabootam. waaye du dafa bàyyi Tiwaawan waaye ku xam seen Cheikh ak grandeur am
nga xam ni tey ni nit ñi mel ci moom bari na ñoo nga xamante ni suñu nekkandoo ak moom mën naa am nañu leen waroon dégg duñ leen dégg noonu cër bañ leen waroon jox duñ leen ko jox loolu tax rek mu làqatu ci ruqam bàyyi leen ak lépp Serigne Moustapha tamit soo xoolee nga xam ni léppam Serigne Cheikh la boo xoolee moom i tamit dafa ñëw def li ñu tuddee war ca watin wa waaye tey gis na ni jamono laaj na wala jamono laaj na tey ëttu Tiwaawan ñëpp àndaat nekk benn ëttu Tiwaawan ñëpp di xàjjandoo ñëpp di dóoreendoo ndax moom dafa nekk ko nga xam ni yaakaaruma ni fi jamono toll dara loo nga xamante ni yéen na ko gisuma ni jamono bi ñu toll kon am na su ko defee waar wi nag moom la yàgg di bay te boo xoolee tey Serigne Moustapha wàccaat ci ëttu kër Serigne Babacar Sy dafa nekk l'histoire se répète encore une fois mooy li nga xam ni moom lañ tuddee ak taarixu yu'iidu nafsa ndax boo xoolee fa mu toogoon tey jii nii di def waxtaan da nga gis ni même maam Cheikh Ahmed Tidiane mais foofu la toogoon te aussi ku ne xam ne ni foofu mu toogoon moom Serigne Moustapha mais dafa am histoire mais ci Sénégal am histoire ci Afrique waaye am histoire rawatina ci fi nga xamante ni moom mooy Tiwaawan waaye rawatina ci atu sëñ Babacar waaw Oustaz kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax benn question bi tam mooy bu ñu seetloo keroog ci jour ziar bi suñu ñaari mbokk yi mooy jàngkat yi nga xamante ay mbokk lañ ñu siiw ci wàllu tagg Yonent bi salaa salaam rawatina nag ci kër Serigne Babacar Sy ak ci kër Seydi Hadji Malick muy suñu mbokku Sam Mboup ak suñu mbokku Pape Malick ñoom ñaar tam keroog tam ñu am jàng bu am solo boo xam ne def na ko ci kër keroog ci jour ziar bi loolu tam ndax nga ko jàngatee. waa loolu tamit soo xoolee suñu mbokk yooyu ñu profité nuyu leen. vraiment muy suñu mbokk Sam. mu nekk nag koo nga xam ne ku ñuy safoo la li ñu ci wax rek mooy li ci kilifa gi wax ndax Serigne Moustapha wa maa yantiqu anil hawa maanaam passé na koo nga xam ni dafay wax rek pour neexal nit passé na aussi tamit foo nga xam ni dafay wax pour affaire sentiment wala di wax pour di ko teg ci bakkenam ndax daf di nitu yàlla boo nga xamante ni lépp loo nga xam ni daf koy wax rek daf koy wax ak sérieux daf koy wax ak dignité waaye daf koy wax surtout tamit ak modeste ndax koo nga xam ni lépp daje na ci yow mais wax dëgg yàlla du tiitaw mu mel ni ku ne xam na ni Sam li Serigne Moustapha wax ci moom mën nañ ko nangul ndax soo ko dee déglu te nga am tuuti leer aussi tamit jàng dara ci al-lugha al-arabiyya di nga xam ni wuute na ak woykat yu bari nu ñuy jànge ndax jàngam benn dafa am ruux te aussi dafay respecter xasaayid bindu mag ñi di ko jàng ci façon bi nga xam ni ñoom nañ ko bindee ndax bari na ay jàngkat yoo nga xam ni ñoom dañuy neexal rek gàmm xooluñu woy wi damm na xooluñu yàq nañu xooluñu leneen waaye moom moo ngi koy teg ci tegu waayam bu dee beneen mbokk bi ci des tamit mooy Pape Malick wax dëgg yàlla moom i tamit comme noonu la ndaw la wax dëgg yàlla moo ngi ci yoon bi ndax boo xoolee xasida yi mag ñi seen bind dafa am ruux seen bind dafa am leer moo tax su fekkente ni yaa ngi koy jàng te di ko teg ci teguwaay rek xolu képp koo nga xam ni yàlla na la baaxee di nga yëg ni sa ruux sa xol mais moo ngi koy tàqamti ko bu ko defee rek yal na yàlla teg leen loxo ba ñu àggale li nga xam ne moom mooy seen yéene. waaw kay Oustaz kàddu yi am na solo xam naa ne su ko defee nag mbokk yi loolu moo nekk suñu waxtaan yu tey ànd ko suñu Oustaz Mouhamed ak seen télévision Le Message TV kon nag ñu ne jox doj daje benn yoon incha allahu taala. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot.